asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel chaque fois ñu leen di jaajëfal waaye tamit di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor gi dal nañu dikkaat waxtaane actualité yi ci seen émission au cœur de l'actu maanaam actualité yi gën a fës moom la ñu waxtaanee ni ki tey nag ñu fas yéene waxtaanee maanaam ci ak Modou ñu waxtaanee ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr la ca am ak lépp rek ak la nga xam ne par la suite génnee nañ kook loolu yëpp rek dinañ ko daal di waxtaanee bu baax a baax ci anam goo xam ne anam gu gën a anam gu yaatu lay doon Moustapha Sarré moom nag nekk porte parole ci gouvernement bi àdduna nag ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall am kàddu goo xam ne amaana dénk na ko Omar Youm nag daal di koy jëlee neneen dalaat ci kawam loolu yëpp tamit nañ ci daal di ñëw waxtaanee ko bu baax a baax Khalifa Ababacar Sall moom nag jamono ji moom mooy exiger à ce que rek ñu daal di libéré ki nga xam ne moom mooy Assane Diouf am na kàddu yam ca daal di toftal dinañ ca daal di dikk ci anam goo xam ne anam gën a yaatu la mais maa ngi fàtte Serigne Modou Kara moom bi tamit àdduna jëm ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr dinañ ci daal di ñëw ak licenciement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ca AIBD aéroport international Blaise Diagne loolu tamit dinañ ci daal di ñëw bu baax a baax ak ki nga xam ne moom mooy directeur ba di Cheikh Abiboulaye Mamadou Abiboulaye Dieye moom moo ko jiite ngeen topp ñu daal di fësal li ni mel laata loolu nag ma daal di jox kàddu yi Modou Diouf mu daal di ñoon tekk ñuy bàyyi xel am plaisir loolu dalal la ci plateau bi Modou. Ndeye maa ngi lay fay bu baax a baax di la wax ne c'est un plaisir partagé. waaw di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu bàyyi xel bon di préciser ne démb lañ waroon. voilà ñëw lundi mais exceptionnellement tey ñu def ko mardi. ndax démb ay contraintes temps ak koor gi. tout d'abord di baalu Sénégalais yëpp ak di leen baal ak di ñaan yàlla weeru koor bi ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim. amiin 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 génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin te yàlla nangu suñu koor nangu suñu jaamu yàlla. allahumma di ñaan yàlla bu mu nekk suñu koor gu mujj. amiin voilà di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. di nuyu Ndeya di la nuyu tamit. waaw lay fay bu baax di am encore tasewaat ak yow di nuyu waa régie ñoom Cheikhouna Abdou Top Ablaye. ak Serigne Fallou Gumbala. naka koor gi ba jàppagu la rek. non ñun moom daanaka nit ñi dundee en temps normal daanaka mooy koor gi xam nga koor moom daanaka ñi respecté lekk bi lay gën a sonal waaye kon ñun moom bu ñu xëyee ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci liggéey bi bon koor moom. c'est vrai voilà koor moom. waaw du ñu koor nag ñi mu gën a sonal mooy ñi nga xam ne comme ni nga ko waxee. yoo xam ne daal fu heure bi jotee rek faw ñu def ko. voilà bu ñu lekk dañu am problème ñooñu daal la koor di sonal waaye ñun moom tàmm nañu toog ñàkk lekk. dëgg la te quand même. des fois liggéey bi moo lay yóbbaale. ba nga xam ne moo lay tënk. voilà yéen da ngay fàtte sax des fois war ngaa lekk wala war ngaa naan. wax nga dëgg mais quand même lépp sant yàlla la di nuyu ñëpp nag. di nuyu sama benn papa. maam Bas maa ngi koy nuyu. waaw nee na ma dañuy bàyyi xel ci altine bi. maam Bas mu maam Babacar Diouf ci Cagala. macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax. sëñ Bachir ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mi ngi cité Sonatel Mbaaw. di nit ku baax nit ku yàlla baaxal. di sama papa di sama sëriñ. ndeysaan waaw maa ngi koy nuyu à travers moom mu nuyu waa Cagala yëpp. voilà desewaat nañ daal voilà pour waxtaanaat ci réew mi. voilà merci beaucoup Modou di la jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal képp koo xam ne rek ñuy bàyyi xel moo xam ci biir réew ak bitim réew ñu daal di dikk nag ci la nga xam ne wala ci actualité bi nga xam moom lañu gën njëkk a doodee muy ci mbirum Farba Ngom Modou parce que Farba toog nañ fi waxtaane nañ avant muy dem ba avant ñuy dindi immunité parlementaire am bañ ko dindi ba mu wuy jéeg loolu yëpp tey Farba yoon teg na ko loxo ginnaaw avant yoon di ko teg wala yoon mu ko tegee loxo nag nemmeeku nañ sax koppar goo xam ne moom Farba bëggoon na koo teg comme caution pour ñu bàyyi ko mu dem këram et malheureusement pour moom dañ ko mujjee bañal loolu le yóbbu nañu ko ca kaso ba ñu ngi nemmeeku nag am ñu génne Farba dafa feebar ba ci adjoint maire Agnam bi sax génn xamle loolu que ne lépp lu ko dal rek Ousmane Sonko mooy la responsable. waaw mbiru Farba Ngom de Ndeya. boo xoolee tournure bi mu jël. daanaka fekkee suñu waxtaan yaa ngi fàttaliku man de bett moon man bokkoon naa ci jàpp ne Farba bu delloo le 27 février. juge bi dina ko mandat de dépôt. ndax Farba. benn maillon la ci chaîne bi. benn maillon la ci chaîne bi te mënuloo gis lii bàyyi lii boobaa ñëpp day bàyyi te boobaa impunité day am boo xoolee mook Tahirou Sarr
bi ñu ko dégloo moom jeudi mandat dépôt ko Tahirou dem vendredi ñu mandat dépôt ko. Ouais. parce que c'était prévisible. dafa Farba nag pour man dafa waroon gën a préparer défense am. Ah bon? waaw Ah, préparé na ko waaw nag non jël des pôle na d'avocat. daf ko wékk rek ci mystique boo xoolee ñi xam affaire yi bu baax Farba lu ëppoon ci mystique la ko wékk. Ah bon? waaw ci mystique alors que. Mystique. waaw Comment? mystique Farba jàppoon na ne moom du dem kaso ndax mystique. waaw jàppoon na ne dem kaso ndax mystique. parce que Farba xëy na jàppoon na ne amul benn juge buy jël risque di ko tëj. waaw belende woon na daal boppam mystiquement ba nga xam ne voilà te pour mën loolu préparer woon défense moo gën. wante tamit mën nañ comprendre que mbir yu mel nii pour nga am défense bu mën a dajji argument juge bi dafay xaw a kéem doy waar. ndax xam nga erreur yi Macky Sall defoon mooy enrichissement illicite dafa dëppoowul ak yoon ni mu war a doxee. xam nga boo renversé charge de preuve bi. xam nga yoon yi dëkk yu maanaam amul appel amul dara yooyu boo demee ci yenn juridiction di ko nangu. ndax nit ki même boo ko jàppee en flagrant délit. dañ koy présumer innocent. waaw ba bañ yoon koy bi jugé waaw. mais boo tegee juridiction boo xam ne nit ki amul benn pourvoi mënul def appel mënul def dara appel, en waaw. plus aussi moom mooy dem andi preuve yi affaire bi. Créé. boo nawee léegi yooyu noonu juridiction yu mel noonu àdduna bi duñ ko accepter mais fii boo xoolee tey ci base la nañu duggee base rapport scientifique la. Ah. rapport scientifique boobu noonu moo évolué ba pôle judiciaire financier bi teg ci loxo. teg ci loxo. léegi nag problème bi mooy lii benn procédure la des na yeneen procédure ndeya ndaxte gis nga Farba moom ci boppam. Farba daanaka il était au centre de ces transactions là. Ah ouais, on voilà peut léegi dire. nag ban rôle la ci doon joué bu fekkee ne li mu waxoon ne moom dafa bëggoon Macky Sall heure bu ko soxlaa gis ko heure bu ko bëggee dégg ko bu fekkee loolu moo ko mayoon mu nekk centre d'émetteur boo xam ne ci flux yi ci moom la doon jaar kon lii damay jàpp ne benn procédure la xëy na dina am yeneen yu ko fakkese ci biir ndax boo xooloo tey xibaar bi génn ci l'observateur la je pense mi ngi wax ci affaire haute cour de justice bi nga xam ne mise en accusation yi soo moytuwul assemblée dina ko taral ci bés yi di ñëw yaa ngi dégg ñu cité la benn kaawu Lat Diop ndax Lat Diop procédure bi ñu ko téyee bokkul ak gestion am ci en tant que ministre kon xam nga mën nañ ci jox yeneen procédure ci moom dama bëgg wax nit ñi ne peut-être Farba war nañ mën nañ xaar loolu ci moom bu nekkee ne gars yi dañuy continuer di feuilleter te buñ sukkandikoo ci li premier ministre wax mooy que ne du ñu bàyyi kenn ñoom ñëpp dinañu rendre compte kon da ngay jàpp ne c'est le début de quelque chose léegi nag boo xoolee mbir mi justice ni mu fonctionner dafa renverser affaire yi c'est-à-dire que waaye ni mu ko renverser mooy xëy na bu demee dal ca bopp ya xëy na ñeneen ñëpp mën nañu daw dañoo commencé ci suuf foofu nag laa bëggoon parce que am na ñu woon doon wax ne Farba yorul benn ndombal tànk mosut yor benn fonction de l'État benn fonction bu officielle mosu koo yor kon naka la mën a amee lii nii yëpp wala naka la mën a defee lii nii yëpp. Ndeya. en complicité avec xaar ma ñëw rek kay fa laa jëm si mën naa ci tontu bu gën a terre à terre bu gën a leer. sàcc. waaw. kër ga muy dugg di sàcc. daf fay dëkk. dañ ko dénk caabi kër ga. dañ ko faa dénk caabi néeg. fan la jógee sàcc. ci mbedd ma lay jógee waaw la jóge ñëw sàcc. waaw. nekkul ne buñ la dénkee rek ci lañ la war a topp. mën nañ laa topp te duñ la dénk. duñ la dénk waa léegi. xam nga man mën naa comprendre nit bëgg a défendre Farba Ngom man loolu mën awma ci problème parce que voilà opinion yi dañuy ute mais par exemple tey su fekkee da nga bëgg a défendre Farba Ngom da ngay dem wuti argument yu dëgër yu solide nga bañ a andi yu terre à terre ñiy wax ne am du crime je suis tout à fait d'accord am du crime am na ñoo xam ne ñu ngi fi am xaalis kenn topp leen dara waaye naka nga amee naka ca amin bala tey jii ndeyaa bu yor benn business am di ko développer muy dox ndeyaa di ci enrichir man loolu awma ci problème mais xam fan la amee problème mooy origine xaalis bi jóge trésor xam nga yaa ngi dégg te ñaan syndicat trésor yi dinañ def point de presse suba incha allah on attend lan la ñuy wax mais nañ fi bañ a génn di défendre seeni chef gis nga ndeyaa ak
loo jàng ak responsabilité mu rëy jub moo ëpp solo loolu yëpp. ndax ci jub ci ngay seexloo yenn yi ndax tey jii nii nit ñi dafa am dañ ma mës a escroquer bu yàgg na de. ma escroquer benn waa ji dëkkoon Bargny tuddoon Abbas. dama escroquer woon. du ma ko doon sa wax parce que après passé na quoi def naa ci li ma mënoon yëpp mais boo abuturul dëkkoon Njool maan je pense benn kër gi voilà. dafa ma escroquer bi ma escroquer ma dem commissariat Tëngéej pour def plainte. commissaire bi wax ma benn wax boobu dama ko jàppale te pourtant li ma lay wax ne yàgg na de. ça doit faire plus de 10 ans. waaw commissaire bi ne ma Diouf il faut pas prendre mal li ma lay wax nii mais souvent ki lay escroquer souvent da lay ëpp xel. waaw. mu ne ma ki lay escroquer souvent tout le temps da lay ëpp xel. moo tax li ma bëggoon wax foofu. intelligence am lay utiliser. nit ñi des fois dañuy jël seen xam-xam. pour jubal ko ci escroquerie. c'est vrai. foofu la jub di amee solo gis nga boo jubee doo utiliser sa xel mi ci pour escroquer nit da ngay orienter sa xel bi sa diggante ak sa borom ak sa aqulaay taala ak ci li ngay liggéey ak ni nga ciy wasloo ak li nga dénk. c'est vrai mais bu fekkee ne yow da ngaa jubadi yow liggéey bu ñu la ko jox xam nga lañ ko xool nooy contourner ba am ci dara. dëgg la léegi énergie boobu ngay dépenser foofu noonu ak ni ngay ñawlee sa xel bi yooyu dafa am ci yoo xam ne ay fonctionnaires yu bari ñoo xam ne dañu koy defal voilà moo tax maa ngi xaar seen syndicat bi. bu ñu génnee ñu am posture bu républicaine ba bañ ci dugg di bëgg a défendre seeni chef. ndaxte ak fi situation bi toll CENTIF dafa viser ay cadre trésor. waaw ndax xaalis boobu noonu ndeyaa li ko dekkee sa yombul en fait. signature bi fan la kan moo ko. maanaam parce que xaalis mën nay génn trésor di dem ci ay nit. ndax xaalis ba nekk trésor état pour fayee ko la. da koy fayee. soit mu ciy fay salaire soit mu ciy fay ay prestations. xëy na nekkul xaalis boo xam ne dañu koy jël di ko dugal ci poche. bu nekkee da ngaa def prestation mu jaar fi mu war a jaar ci corps de contrôle yi ba sa chèque génn trésor. dañ lay décaisser sa xaalis nga dem. mais bu fekkee ne dañu décaisser xaalis bi sans motif. sans pièce justificative. xaalis bi jël di ñëwaat ba wàccaat ci farba peut-être di ko jëlaat di ko def ci pick-up am boobu comme audio boobu ñu dégg ñu ne moom la. di ko distribuer waat là c'est un problème. léegi nag Sénégal naka la suñu administration bi fayiree ba nit mun fi def yenn malversation te pourtant am nañ ay textes yu baax de dañu am ay textes yu baax Sénégal boo xoolee textes yi yeneen dëkk yi gënaluñ ko dara ci texte. mais dans l'application la ñuy am problème. mais nit ñi dañuy contourner textes yi di ko xool ni ay prox ndol alors que. ay manœuvres. rafet njort ci textes yi moo ëpp doole que di jéem a xool nooy contourner textes yi di ci génne ay sew-sew. bu nekkee loolu dara du parfait bu fekkee loolu rek foofu lañ ko tënk dara du parfait. léegi nag. mbir mi li ma la wax chaîne la. waaw am na ñaari maillon yu ñu téye CENTIF nee na nañu continuer enquête bi wëyal ko ci ay cadre administration. nañ ko wëyal. mais ci même bu àggee ci cadre administration yi noonu. bu amee autorité politique bu ordonner ces décaissements nañ ci dem xam nga ndeyaa te mbir mi nag boo ko toppee ba ci cappaandaw ga ci kenn ki rek lay dem de daj dëpp gi. moom Macky Sall parce que ndeyaa finance publique dafa am nu ñu fay génnee xaalis. voilà am nu ñu fay dugalee xaalis. tey jii li dalee ci ministère du budget ba des finances ba ci premier ministre ba ci président de la république est-ce que xam nga ne am na yenn paiement yoo xam ne Macky Sall moo koy ordonné pour ñu def ko man dafa am cas yoo xam ne dama ko fe dama ci xam dara ay cas sociétés yu nekkoon fii am ay bor ak état bi ay nit intervenir ci côté président nañ leen fay joxe instruction yi ministre des finances débloqué xaalis. dama ko gis ay cas yoo xam ne bañ a tudd parce que su ma tuddee dinañ xam lan laay wax ainsi de suite voilà mais daf fi am moo tax ma ne la bu ñu demee ba ci cappaandaw ga moom responsabilité Macky Sall daf ciy nekk. non man gëw ma ne lii ndax du yow ku mën a génne xaalis trésor voilà même un ministre mënul génne xaalis trésor ndax ministre tey bu bëggee génne xaalis trésor dafay appuyé wu ci ay bailleurs par exemple tey xam nga yàgg naa ko fi expliqué fii da ngay ñëw jamono Abdoulaye Wade y a des choses qui se faisaient mooy da ngay ñëw directeur cabinet bi ministre bi woo la ne la ministre dafa soxla 5 millions nga jël 5 millions jox ko mu jox ministre bi le lendemain on te dit defal benn chèque defal benn facture 10 millions nga def benn facture 10 millions ministre bi dugal facture bi après nga def trésor nga jël sa xaalis. yow ministre bi parce que du marché booy exécuté mun nga ñëw defal facture ministre bi ne livraison de quelques bureaux ordinateur nangam ministre bi validé
dem nga jël. wala ay matériel sans pour autant nga préciser libéré voilà. dara ñu jox la xaalis nga dem parce que ministre bi bu mënoon dem trésor jël xaalis day dem jël trésor jël xaalis mais non du dem trésor jël xaalis da koy jël jaarale ko ci ay nit yooyu moo fi am pratique yooyu moo fi am léegi tey bu amee nit koo xam ne ci loolu lay yëngatu ba mbir mi agsi fii on parle de 125 milliards. yow ñooñu noonu mën a cautionner lu toll ci valeur 442 milliards léegi yow loolu naka la demee juge bi demandé wu ko. ñoom dañoo amoon délai wu 15 jours pour préparer seen défense. bi ñu demee ñoom ñu jël ay cabinet d'expertise ñoom ñu évaluer ay biens yu ñu bëgg a garantir cabinet bi def études yi ne leen biens yi estimé nañ ko à temps. ñoom ñoo ñëw andi ko juge bi jox ko juge bi laaju leen ko juge bi lànk léegi nag juge bi bu lànkee def na li ko yoon. mais le fait que Modou maanaam Farba autant pour moi ñu ne ko mbir temps lañ lay maanaam koppar temps 31 milliards moom mu daal di estimer la nga xam ne ay suuf la ak yooyu la mais loolu tamit est-ce que réellement moom. non fi problème bi njëkk a nekkee mooy pourquoi Tahirou di cautionner Farba 11 milliards. chèque bi. waaw lu tax. da nga fàtte entreprise yi. waaw non entreprise yi turu Farba léegi turu Tahirou la nekk. waaw lu tax Farba Tahirou di ko cautionner chèque 11 milliards. parce que la libération de Farba libération de Tahirou passée par Farba bu ñu ko bàyyi woon Tahirou kenn du ko téye. waaw parce que man ma gisee Farba ñu def ko mandat de dépôt laa ne Tahirou. même kii bi la. Tahirou moo viré ci ay compte Farba Trésor ñoo viré ci ay compte Tahirou pour quel motif loolu lañ bëgg a xam te man transaction yi may dégg ci Tahirou yëpp mooy Tahirou day jënd ci état Sénégal kon kay Tahirou moo war di virer état Sénégal xaalis. fa jeex. Tahirou lan la jaay état Sénégal ban marché la exécuté c'est que nañ ñu ko wax man foofu lay xaar défense su Farba ak défense su Tahirou ñu ne ñu ok virement sangami milliard bii nii c'était pour marché tel bu ñu exécuté ñu ne marché lan la ñu génnee seen document yëpp teg. ñu ne ñu ko par exemple marché exemple laay joxe. pont bi nekk fi moo ma gën a jege wala pont Liberté 6. ñu ne Tahirou moo entreprise moo ko exécuté facture boobu moo nekk nii lii lañ na mën na lay xaar et puis avocat Farba bi ñu soog génne ñoo ànd son point de presse ana point de presse bi. ba léegi il faut léegi nag bu nekkee sama genre gi ñoo fi nekk am fit loolu dem ci télé di lay loolu moom manipulation la dañuy jéem wax ni pour mais téyewuñ ko ci fenn. voilà léegi nag procédure bi mu ngi nekk en cours. ba léegi dañuy jàpp ne ils sont présumés innocents. effectivement léegi nag bu ñu demee ba ca cappaandoo ga ba procès am ñu la bu ñu la yowee bu leen yoon joxee dëgg ñu xam ne ñoo am dëgg bu leen yoxul yoon joxul dëgg ñu xam ne amuñu dëgg. voilà mi ngi noonu muy le cas Farba Ngom ak ki nga xam ni moom mooy Tahirou Sarr jamono ji mais Modou ñu ngi wax ne Tahirou pas Tahirou mais Farba dafa amee feebar. et que lu ko dal Ousmane Sonko mooy le seul responsable ak juge yi. waaw man foofu loolu la ci problème gis nga boo demee dans l'administration pénitentiaire am nañu médecin buy consulter nit ñi chaque jour pour man sax peut-être mën na am ay dérogation médecin am ñëw di ko xool. mais naka la Ousmane Sonko nekkee responsable. waaw bi ñu non xam nga man waxi nit ñi du ma ci basé wu pour di ci appuyer samay analyse waaye boobaa dama leen di topp ci benn terrain boo xam ne man dama fa boxé. voilà parce que kii wax loolu yëpp mooy ki bëgg a gëmloo nit ñi que ni Ousmane Sonko moo nekk derrière. man su ma nekkee ji waa dem ci loolu dafay mel dama gëm ne Ousmane Sonko voilà. yoonam newul ci procédure bii nii dama ne mbiru santé gis nañ fi nit nekk prison ñu jël ko yóbbu pavillon spécial. waaw médecin am na ay médecins yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Ousmane Sonko nekk na fi def grève de faim ba nekk fi ci benn état. Ismaïla bu xëyee dañuy wax ne lekk na beñe lekk na lii léegi ok. far bu feebaree aussi bu demee bu xëyee bu lekkee beñe ñoo xam ne lekk na beñe bu ndekki ñu ne ndekki na. y a des gens yoo xam ne dinañ surveiller santé mais nag Sénégal benn problème lañu fi am. Sénégal dañoo gaaw a génnee bulletin médical ci boo waree dem kaso. waaw da ngay rey nit ñu ne dafa dof. voilà da ngay rey nit ñu ne dafa dof génneel ay kii dof tamit wala nga def naa ñu ne non mënul tëdd kaso bi nga xamee ne da ngaa feebar mënoo tëdd kaso mënoo def da nga waroon yaaxeeti li nga moomul nga bañ koo laal nga toog sa kër gars yi bu ñu gëmoon yàlla mën nañ am kër am oto am lu ñuy suturloo mais ndeyaa ana yow ana man nga mën a cautionner léegi 34 milliards mais ndeyaa ci réew mu mel ni Sénégal mais nañu wax dëgg nag xam nga dañoo dem ba si yàgg dañ ndeyaa 1 milliard dañ la koy estimer ne la mooy nga jóge Dakar di teg 10 000 ba Thiès 1 milliard ñu ne wala ngay joxe 50 000 par jour pendant 50 ans ay xoolal loolu waaye léegi yow
yow waxuma la 1 mais 34 milliards. 34 milliards te estimé wul ay biens yëpp de. yenn jël yi lu rek mën a garanti voilà li mën a garanti li nekk garanti ana leneen li. léegi nag foofu laa ñëwee nag ci borom hectare yi nag waaw xam nga yu hectare moom la ma ca waxoon rek daanaka waaw koo xam ne moom daanaka yaa ca mbaan yaa moom Ndakaaru ñu toll ni Ndakaaru nga am ko ca mbaan xam nga loolu c'est un problème ci benn nit maa ngi gis Libération mu def ci benn liggéey bu mucc ayib mu ne un ministre bu nekkoon ci parti socialiste moo ko moomoon mooy ndeya mooy li ma la wax rek xam nga un jour nee naa la bu ñu creuser woon jamonoy Wade creuser na jamonoy Abdou Diouf même pratique yi ngay gis réew mi noonu la mës di doxee ñoom politiciens yi ñoo ñëw accaparé woo ko finalement politique nekk métier ñu koy paasante seen biir gis nga tey jii nii mën naa la waaxal ne ci weeru koor la ne bu Amadou Ba jëloon nguur gi yii yëpp doo ko dégg Farba day nekkaat ci lim nekkoon keneen ak keneen nekk ci lim nekkoon bu toog ba saa nga gis ñoom Khalifa ñu dem dugg ci Amadou Ba liggéey nag moom def seen alliance ça va se faire comme ça Sénégal li ko dimbale ci break bii nii mooy ñu am nit ñoo xam ne gëmuñu façon politique boobu noonu mais ndax ñoom bu ñu ko gëmoon muy Sonko bu ko gëmoon tey jii nii Diomaye du doon président ndax moom jamono boobu noonu Ousmane Sonko su laajoon Macky Sall 100 milliards Macky Sall jox ko ndax j'ai vu des gens yoo xam ne Macky Sall jox na leen xaalis et il représente 1000 fois moins que Ousmane Sonko. kon moom ñàkk gëm bi mu gëm politique bi ñuy def nii moo ñu andi tey ci fii nii baax na baaxut ci kanam dinañ ci xam dara mais quand même li wër te wóor mooy Sénégal marqué na benn break boo xam ne histoire dina ko bind léegi nag dinañ ko réussir duñ ko réussir loolu ci kanam la nekk ñu ngi naan yàlla ñu réussir ko ndax ñu ngi poser acte yi ko war réussir bu Sénégalais amee patience ak accompagnement bi ci war Sénégal dina jël beneen virage boo xam ne dañuy tegu vers le développement ndax développement mënul ànd ak ay goulot comme yi yéen wax li c'est goulot qui étrangle la République qui étrangle le Sénégal te ànd ak ay goulot yoo xam ne daf ñuy étrangler ba duñu dem voilà loolu développement mënu ànd ak loolu te yooyu pour nga dindi ko il faut nga dagg ko boo ko daggee ci ngay soo ko développé te loolu ci la autorités yi nekk dina métti nag ça sera pas facile opposition bi boo xam opposition politique y aura une opposition sociale dina bari front bi dina dàngam mais gis nga bu ñu jëlee ba dem jël vitesse bi ku yóbbu nga yéeg boo embarqué wul dafay mel ni gaalu yonent yàlla noo ba bu déparé ñi ñëpp dañuy lap ñi mën a sauver voilà mais Modou on dirait que ni nga ko waxee mbir mi le ci mbirum Farba ak yooyu le ak koppar ga ñu teg ak dama dégg Serigne Modou Kara Mbacké xamle que ne daal na président Diomaye Ousmane Sonko dawal clémence waaw bàyyi ñu ñibbi puisque joxe nañ li nga xam ne moom mooy nangu nañ joxe caution yooyu nañ ko jël après ñu bàyyi leen ñu dem daal xam nga sëriñ bi ci humanité am la wax ak ci yërmandeem xam nga ñoom souvent ñu ñëw dugg si ci kii bi pour wax ak nit ñi delloo leen ci yàlla dafa wax ci humanité am wax dawal yërmande alors que en matière de détournement man awma ci yërmande wax dëgg fa yàlla ndax tey jii nii bu fekkee ne mën ngaa sàcc 1 milliard ñu bàyyi la 500 millions yi man mii suba bu damay wut samay fetal dem wuti banque bu ma braqué buñ ma jàppee après ñu bàyyi maa genn wàll gi jël genn wàll gi nañ leen bàyyi genn wàll ñu la seen njaboot réew du doxee noonu man dama bëgg mooy lépp lu réew mi moom nañ ko delloo ci réew mi ak lu mën a coûter réew mi nag ndax ndeyaa suuf soosu ngay tudd sànq mbaan mi mu lay yéem buñ ko doon séddoo nga am ci ma am ci alalu sénégalais yi la benn nit lekk ko c'est-à-dire que yow xaw ma lekk la xaw ma toog ca nit ku dem ba am 50 ans voire 60 loolu doy yenn richesse yi yow nga xam ne tey bu yàlla jëloon tey sa bakkan bii nii bàmmeel bi ñu lay tëral doo fa maanaam nit mënu faa jaaxaan sax dugg ci loolu doy 8 000 à 60 ans yow nga xam ne ceeb sax mënatoo koo lekk mu neex xëy na am na yoo xam ne xëy na yaa ngi traîner ay maladies yoo xam ne kenn xamul xëy na mënatoo def lu bari looy doy richesse boobu noonu léegi nag li ñu jël nekkul ne da nga sàcc 1 milliard ñu jàpp la nga da ngay rendre 1 milliard 1 milliard boo ci liggéeyee ci 10 ans mën na nekk 10 milliards nañu xaalis bi daal li ci Sénégal moom dañ ko jël mais lépp solo mooy mu nekk une leçon pour képp koo xam ne da ngay ñëwati pour di laaj baatu askan mu leer la yenn yi boo ko defatee lii ak lii ak lii moo la ci fekk. mais ni nga décrire tantôt régime actuel est-ce que dinañ nangu kon li Serigne Modou Kara ñaan. non gëwuma ko bu dee kon loolu juge bi mu jël caution bi mais juge bi il va aller au-delà de ça. non lim ñaan ne le président Diomaye Ousmane nañ dawal non buñ ci intervenir non yooyu parce que loolu àndul ak yoon ni mu doon xam nga loolu réew mi noonu la doon doxee nag. parce que Serigne bi li muy ñaan Diomaye tey mu teg coñcoom. waaw on va dire. léegi di coñcoom mu teg ci te wax dëgg fa yàlla loolu Diomaye bu ko defee
trahir ay millions sénégalais yi leen voté ndax sénégalais dañ fay fekk kuy teg conc fal koo xam ne neen du teg conc yow boo demee bay teg conc kon da ngaa trahir. yaa ki doon teg conc yéen voilà politique boobu amatul léegi sëriñ bi nag mën naa ko comprendre ci humanité bi mu waxee ak ci maanaam ku jaboote ay nit ni mu waxee xëy na moom bu ko doon àtte ci boppam ci noonu la koy àttee mais quand même principe la boo xam ne nit ñi dañ ci d'accord ak nguur gi nii mooy amul teg conc amul kumba am ndey ak kumba amul ndey que ñëpp égaux devant la justice léegi nag comme foofu la ñu toll ci loxo juge bi rek la mën a leeree te man gëm naa ne muy Ousmane Sonko muy ak képp ku bokk ci nguur gi doo jël benn risque dinaan juge sàngam defal sàngam ci dossier sàngam ndax ñoom bi ñuy ñëw fekkoon nañ fi juge yoo xam ne mën nañ leen defal loolu mais dañoo jël juge yooyu ne leen dem leen ngeen nële andi juge yoo xam ne ñii ñëpp dañoo xam ne ñii kenn mënu leen def loo ñu def kon ñoom amuñu mbëbatu dinaan leen bàyyi leen ak yëkkati leen mbir mi nag mu ngi ci loxoy yoon ba léegi dara cautionné nañu juge bi bañ na dem nañ ci juge bi nag moom dina def ce qu'il faut mais l'essentiel mooy que na juge bi agir dans l'intérêt du pays. Voilà c'est l'essentiel. loolu lañ ngi xaar ci ñoom ki nga xam ne nag moom mooy Aminata Touré moom mi nag àdduna ci mbirum Farba ak Tahirou ak li nga xam moom moo ci jot am mais Mimi la mu gis nee na dafa mel ni que ne dafa amoon ñaari gouvernement parallèle gouvernement ci journée bi dafa am. ak nuit. wax na dëgg. ndax moom nee na maanaam yàgg na APR. am na ay mais ñi daaw ko yëg. voilà am na poste yu mag yoo xam ne dénk dañ ko mais am na yëgu ko daal. non xam nga waxtaanee wuñ ko conseil des ministres waxtaanee wuñ ko. ci bureau politique am na loo xam ne kenn du ko. xamuñ daal lii fan lañ ko waxtaanee. am na loo xam ne kenn du ko waxtaanee. moo du nit mën na nekk ci ab parti ay kii di am ci biir milliards yi di dem ak ñëw te doo ko yëg. xam nga loolu moo lay wan association de malfaiteurs bi juge bi di. ñii premier ministre la woon premier ministre la woon. ak ministre la justice xam nga ne kaay ma xamal benn affaire nag Ndeye Mimi moom. mën nañ d'accord ak moom. mën nañ bañ a d'accord moom ci ay position politique. mën nañ bañ a d'accord moom ci lu bari mais Mimi. ñëpp xam nañ ne c'est une femme brave. l'âme c'est ça. yaa ngi dégg et que buñ ko dénkee dara da cay nekk. waaw loyauté boobu tamit xamee nañ ko. moo tax man xëj na bu xuusoon ci mbir yi ba am nu mu ci mel xëj na tey du mën a am posture bii nii ndax ndeyaa nga ànd ak nit ki. ba tollu jamono nga mën a am benn posture bi loolu mën ko jafe na ndax tey Mimi posture bi mu am nii am na ñoo xam ne mënuñ ko am via Macky Sall ndax am na luubal ak yu ñuy def mais fàttali ne Mimi bi mu jugee 16 dañ fa yónni mission d'audit pour xool lan ak lan la fa def comme malversation boobu bëggoon nañ koo tànc mais bañ naan ko 2 milliards yi def nañu ba kii te gisuñu document bu ñu teg pour wane ko kon dañuy jàpp ne elle est clean ba leneen di génn liberté bi muy am ni di wax ci APR maanaam ku set rek moo ko mën a def boobu mën naa juum mais liberté bi mu am ne di wax ci APR ku set rek parce que tey jii nii bu nekkee setul rek politique ak ni muy doxee rek dañ lay taxal dama lay jox benn exemple boo xam ne yàggul dara dañu toog am ay nit ñu ñëw attaqué Walfadjri bi ñu attaqué Walfadjri Sidy Lamine porté plainte état du Sénégal bi ñu porté plainte état du Sénégal Ablaye Wade ci agence judiciaire de l'État ci turu Ablaye Wade ñu ne dañoo bëgg a éteindre kii bi plainte beeg yooyu yëpp ñu ne léegi dañuy dédommager bi ñu dédommagé à hauteur de 400 millions jox ko Walfadjri mu nekk xaalis boo xam ne dafa jaar trésor public ba agsi ci compte Walfadjri te avant loolu noonu bëggoon nañu Sidy ñu jox ko ci ay mallette mu bañ ñu jaarale ko trésor public andi ko biñ ko àndee kenn yëgut am na ñu xam ñu nekk biir Walfadjri ak peut-être ñu nekk ci nguur gi ñuy dem di dem ba benn ba Sidy Lamine def benn sortie boo xam ne arrangé wu Ablaye Wade Farba Senghor moo génn ci guddi gi dem ci ay journaux wax na Sidy Lamine jox nañ ko 400 millions coow lu jukk Sidy génn wax fi 400 millions jaar yëpp c'est pour te dire c'est pour wax la ne la homme politique c'est vrai lu mu la defal da koy téye un jour dina ko utiliser contre yow moo tax maa ngi wax gis nga presse bi doon dem fii ci Macky Sall ñu leen di jox ay 50 millions 30 millions par weer tôt ou tard dinañ ko génne ndax homme politique noonu la ñuy doxee ku ci def lu ko arrangé wu rek dina génn mu weer la parce que loolu lañ gis noonu lañ ne mekku nag moo tax ma ne la Mimi Touré joxoon naa la fekkoon ne xamal nañ ko dara ak ñoom kon dinañ ko génne ñu wax ko kon damay jàpp ne fii comme gisuma loolu noonu damay jàpp ne elle est clean léegi nag li mu wax voilà loolu moo waral ndeyaa ñu am taxaw seetlu ci suñu administration
Mimi Touré occupé na ay fonctions yu mag ci réew mi voilà ministre de la justice premier ministre ba ne yor institution bu mel ni 16 moom bu fekkee mën na taxaw mu ne lii ñoom maanaam musuñ ko gis maanaam musuñ ko dégg parce que dafa jommi sax ba mu gis yi ak ñun niveau d'information bu ñuy toll te tey xëy na boo laajoon tey ministre mel ni Ismaïla Madior Fall il te dira peut-être la même chose te am na ñoo xam ne boo leen laajoon ils te diront la même chose kon moo lay wan ne lobby yi ñuy wax ci pouvoir dafay am dafa am nit ñoo xam ne guddi la ñuy gisanteeg président di régler li ñuy régler. waaw daan naa dégg nag ñu ne am na ñoo xam ne guddi la ñuy dañuy dem fee. am na fii gis naa fi benn nit boo xam ne instant bi nii mu ngi xëccoo fédération football. yaa ngi dégg. kooku noonu ñi doon defal Macky Sall ci la bokk. waaw loolu nit ñi xam nañ ko. tey jii ñu ngi nekk def ay lobby tey bëgg a dugg fu ñu casé wu di xëccoo ay nekk président fédération nangam na alors que ñooñu noonu Macky Sall am na yenn liggéey yoo xam ne yu ko doon def hors circuit ñooñu la ko doon jox te ñooñu am na ñoo xam ne Macky Sall maanaam boo bu bëggoon sax Macky Sall recevoir lu guddi ci canaux yooyu ngay jaar pour dem waaw léegi xam nga te loolu noonu premier ministre c'est hors c'est bokk ci circuit état bi beneen circuit léegi circuit boobu ñu def tey mais naka ngay comprendre tey Cour des comptes mu ne compte bu tudd cap gouvernement ñu def fa flux 1300 milliards exécuté ci ay marché hors budget c'est-à-dire que mais xaalis boobu foofu lañ koy jaarale c'est que da ngay am trésor am yeneen compte yoo xam ne état moo ko moom yoo xam ne du feeñ ci gestion trésor loolu noonu Cour des comptes mënu koo gis Cour des comptes mënu koo gis parce que Cour des comptes buy liggéey ci base u chiffre yi ñu koy jox ci lay liggéey ci lay def vérification bi mais bu nekkee am na compte boo xam ne yaa ngi ko tuddee ndeyaa di leb di fa dugal jëloo trésor da ngay leb di fa dugal loolu mënuñu koo xam mais Bougane wax na ko Mansour Faye nee na ko da nga contracté prêt 98 milliards nga domicilier ko sa compte bancaire mais Bougane lu tax continué wul procédure boobu noonu Mansour Faye bu nekkee loolu sax te mën na ko activé waat parce que puisque bu dee am na ci ay preuve gis nga Mansour Faye li muy lappi nii nga gis ko temps yi muy lappi yëpp xam na fi gars yi jëm si dégg nga nee naa tey am na presse bu génnee ne mise en accusation yi assemblée pour cour de justice bi léegi mu commencé ndax loolu dañu ko def ci bi ñuy nekk ay ministre attendons de voir mais parce que noonu la ñu doon defee léegi yow xaalis boobu nga leb contracté ko ci ay circuit yu non officiel nga def ko ci compte privé état nu mu koy xamee booy contrôler trésor sax duñu xam ne xaalis bi mu ngi ci Sénégal xam ne sax voilà nga dugal ko foofu noonu léegi yow nga di ci exécuter ay marché yoo xam ne hors budget c'est-à-dire que tey marché boo xam ne voté wuñu ko assemblée nationale attribué ko benn ministère mën nga ñëw tey président Macky Sall mu ñëw tey mu ne ok jox leen Modou marché curage u canalu Gueule Tapée wala nangam ñu ne marché bi ñaata la ñu ne 10 milliards la ok ñu fay ma ko ci compte boobu noonu du ma exécuter marché parce que marché bi existé wul encaissé naa 10 milliards après le soir ma woo ko mel ni Fatma peut-être jox ko 8 milliards yi mu yóbbul ko président wala 7 milliards mu yóbbul ko président mais noonu la ñuy yooyu c'est des choses connues yoo xam ne gars yi dañu ko doon def ci génnee xaalis léegi nag le problème mooy Sénégal naka la ñuy toggee après 60 ans d'indépendance plus de 60 ans d'indépendance ñuy soog a agité genre dossier yu mel ni nii. parce que dawuñu ko agité Abdou Diouf bi muy def CREI c'était pour régler ay comptes la parce que Senghor jox na ko nguur gi am na ay pontes parties sociales yoo xam ne du ñu d'accord ndax du ñu ko joxee nguur te ñoo ko gën a légitime mu yëkkati juridiction yu mel noonu pour ku ne lappi mën na la ci acc. Macky ñëw Ablaye Wade ñëw fekk ko fi mais dindiwu ko da ko fee bàyyi. Ablaye Wade sax xam na tane ndax Ablaye Wade gis nga ci magistère am nga gis ku mel ni ay Modibo Diop bu ASER ñu tëj ko ci kaso nga gis ay Idrissa Seck ñu jàpp ko ci affaire changerisé malgré politique bi bari woon na ci mais jéem na mais Macky Sall kan nga gis ku bokk ci nguuram ku ñu ne inquiété nangam tu as vu ay nit yoo xam ne rapport kii OFNAC da leen inculpé muy Cheikh Oumar ci COUD Macky Sall pour mi ko yóbbu ko ministre nga gis bi Ablaye Wade daal ay rapport yoo xam ne ay awa Ndiaye ay awa Kuddu Ndiaye ay kilo ñebe 4000 nga gis mais Macky Sall amul benn poursuite ñoo ñëpp après ñu mujj transhumé ñëw ci moom mu toog dëgg et pourtant moom moo doon wax ne du ma protéger kenn da doon wax rek gis nga réew mi bu nekkee da nga yaakaar ne mën nga nax askan bi ba toog fi mais d'accord mën nga nax ba toog mais doo fi yàgg wala boog di nga dund lu métti boo fi jógee tamit di nga dund lu métti mais yow fii kañ nga mës a dégg fii ndeyaa rapport nga gis ñu naan ay ñu nekk ci nguur gi ñu leen di jàpp Abdoulaye Wade sax jéemoon na Abdoulaye Wade am na ñoo xam ne def nañ kaso ci kan Diallo def na prison ci COSEC la jiite woon ci nguuru Abdoulaye Wade parce que boo xoolee sax ci wàllum CREI yi Macky ñim ci waroon a teg loxo bëri na Macky Sall bi mu ñëwee waa parce que ay blocage
Macky Sall bi mu ñëwee bi mu yëg di créé voilà xam nga wax naa Abdoulaye Wade fële ko fekk bàyyi ko fi laalu ko Macky bi mu ñëwee da koo jël pour contrer leen ñu ñoo fekk si ko bi ñu defaree liste waa PDS yi ñu waroon dem bi ñu ne Karim xëy na Karim ambition politique mi amoon ak ndonnom biir PDS moo tax Macky Sall ne woon na ko muselé yaa ngi dégg bi ñu ci demee après ñeneen ñi dañoo mujj taxaw bi ñu ñëwee ba ci Ablaye Balde procureur Aliou Ndao bëgg jàpp Ablaye Balde ndax lan Ablaye Balde goroom la xaw ma lanam la mu ne noonu nañ ko bàyyi procureur bañ mu dàq procureur bi en pleine audience tey jii su ma toogee dégg tey ay ku mel ay Amadou Sall maître Amadou Sall avocat muy wax ci affaire Farba Ngom nangam di wax affaire Macky Sall mais moom Amadou Sall moo ñu waxoon Macky Sall dëmb la moo ñu ko waxoon fii Mbàkke bañ jàpp ko mu ne Macky Sall dëmb la bu fekkee dafa bëgg lekk Karim Wade na ko lekk ñu jàpp ko fii Mbàkke mu def ci kaso tey moom mooy taxaw léegi Macky Sall dafa wéer wala dafa mais ban Macky Sall lañu doon wax kon c'est que réew mi il faut ñu nit ñi di arrêter di jouer ak conscience su sénégalais yi ñun ñi suñu at àggul foofu noonu mais li ñuy wax ni barki démb la te ñun man xam naa ko ay sénégalais keneen ak keneen xam nañ ko mu toog fii meeting Mbàkke mook Baara Gaye tam Macky Sall jàpp leen tey moom moo mën a taxaw fii di wax ay wax yi di ko di mais réew mi dëkk somb voilà dañoo war a am kersa pour yëkkati yenn kàddu yi ci penc mi ok du nekkul ne dañoo ñàkk fayda wala nangam maanaam réalité wala xam laa ko mën a tuddee moo lay maanaam décence moo lay imposer loolu nga toog nga mën a noppi nga xam ne man mi j'ai vécu li ma doon dund li ci baax na li ci bon na ma reculer toog gérer sama njaboot mais mënoo nekk dëkk ci espace politique bi boo waxee lii tey suba nga wax lee léegi bu fekkee Macky Sall dëmb la woon dañ ko kii léegi dafa wér nañ wax ne wér na ñun xamuñu Macky Sall ñoom ñoo ko xam ñoo nekk na moom PDS màggandoo moom ci Abdoulaye Wade politique moom non kon nañuy wax nit ñi dëgg te bàyyi politique bi màggandoo moom ci wetu Abdoulaye Wade Macky Sall tey Karim Wade nga ne Macky Sall dëmb la bu bëggee lekk Karim na ko lekk yaa ngi dégg tey yow nga ñëw Karim ba nga doon wax na Macky Sall mënu bëgg a lekk yow Karim bële nga teg na le Macky Sall bi ko bëggoon lekk moom ngay àndal di ko défendre nekk avocat mu à gauche à droite alpha et oméga mais loolu ndeyaa dafa am loo xam ne xaalis jaru ko wallaay xaalis jaru ko gis nga ku jàpp ne bés dina ñëw ñu tëral la nii ñëpp toog doo mën dara ñu lay seedeel loolu nit ñëpp dañu ko war di bàyyi xel te xam ne am na nit bañ na fee liggéey dara wuy ji borom moom am fi woy bu rafet nit dëkk fi lu nekk wuy ji borom kenn du la fàttaliku te fii am na ay homme politique yoo xam ne gën nañu àdduna kenn du leen fàttaliku xam nga kenn du leen fàttaliku parce que ni ñu taxawee woon ci penc bi dong la si Lamine ngi nii musul exercer benn fonction état mais tey jii fu mu toog ñu fàttaliku ko les gens le citent comme exemple te pourtant am nañ ñoo xam ne ñoo exercer nañu Sénégal jox na leen lu nekk mais tey jii kenn du leen fàttaliku te ñu ngi ci seen biir bàmmeel kon nañu sóor ëllëg te xam ne politique jarul yenn yi nguur jarul yenn yi moo du lu am solo nga wax waaw lu am solo macha allah moom nga àddu jëmale ko ci boobu li mbir ñu daal di dem ca ki nga xam ne moom mooy Moustapha Sarré porte-parole du gouvernement moom nag génn na xamle daal que ni li fi am ni lépp mën nañoo wax kenn ku dul Macky Sall ndax moom moo nekk le chef de gang moom moo jiite li nga xam moom mooy mbir moom mi léegi ginnaaw bu ko waxee nag am nañu ko mettitlu ci mel ni Omar Youm génn na taxaw temm ni daal Moustapha Sarré na xam ni ab moom mooy le porte-parole du gouvernement dafa war a tëddee njaaxaanaay am yenn yoo xam ne waru ko voilà dafa war a tolloolee daal waaw xam nga non xam nga Youm Youm il veut une chose et son contraire ah bon Youm ay waaw parce que non xam nga man vraiment Youm dafa défendre Macky nee non am na ci droit man défendre Macky am na ci droit mais aussi Sarré posture bi mu am moom Youm yoroon na position bi Sarré yore te nii Sarré doon defee noonu la doon defee dafa am solidarité gouvernementale man sorti Sarré bi dama koy placer ci benn contexte xam nga sorti Sarré bi Sarré mu ngi ko def ginnaaw bi Macky Sall génnee di wax ci affaire Cour des comptes boo wax ne ragalul ñëw Sénégal il n'a rien à se reprocher amul lii amul laa amul laa amul laa ok Macky Sall ce qu'il a dit mooy que ne nguuru Sénégal waxuñu dëgg waaw en tant que moom ex-président de la République ne nguur gi waxuñu dëgg et que Cour des comptes li mu wax amul moom loolu la wax Sarré génn pour man li ma jàpp sax mooy Moustapha Sarré warul woon génnaat di préciser ne waxu boppam la pour man dafa waroon bàyyi loolu rek maanaam ni ku mu neex nga dugal ko ci porte-parole du gouvernement. ku mu neex non parce que xam nga tax polémique bi nag moom. non xam nga non gis nga ndeyaa gis nga ndeyaa ñii polémique ak moom. waaw am na jamono boo xam ne nguur gi nekkoon ci li gën a jubadi te ñoom ñu doon taxaw doon ko défendre bec et ongle ñoom Youm ñi ñëpp ci lañ bokk
est-ce que comprendre li ma la wax comprendre bu baax. moom yuum. na xaar bosam mi ngi ci kanam. Mariam. bi mu yoree transport infrastructure transport moom yuum yooyu mi dossier yooyu gars yi waxoon nañ ko fi jamono booba. dossier oto yas yi fi Macky Sall wàcce woon. mais loolu dina génn après. gis nga gars yi wallaay ndeya dañuy wax ne rek gis nga xam nga mënoo ñëw nga bëgg lépp teg ci penc mi. par benn lañ koy teg. jarul ballu waxuñ ñu ne moo def waxuñu defut mais il faut mu andil ñu ay leeral lan moo ko jëlee transport Macky Sall yóbbu ko frigo ba bi mu koy andiwaat di ko jox groupe parlementaire. kon loolu yëpp xam nga c'est-à-dire que Sare. Macky Sall gën na wax def sortie internationale gouvernement Sénégal pour man warul woon toog di def nangam il faut ñu communiquer man damaa jàpp ne Sare ci posture boobu rek la waroon nekk parce que Macky Sall dafa ne ba Jeune Afrique waxee ko fa. waaw. xam nga Macky Sall nag moom daanaka moom bëggul wax sax waa bitim réew lay waxal. mu dem wax te pourtant Macky Sall fii tey média bu mu fi woon ne damaa bëgg def interview nga dagg bii fekk jóg may def interview na wax ak Sénégalais yi. mais ba mu fii nekk tamit loolu. waaw mais na wax jamono bii na wax ak Sénégalais parce que bitim réew yoruñu ay affaire na wax ak Sénégalais yi ndax ñun ñi dañoo am ay questions yu bari yu ñu koy laaj moom ak ay ministre ministre des finances ak premier ministre am. yaa ngi dégg. Sare postulement pour man jarul woon sax muy préciser naan ay da ko doon wax en tant que. du passé en tant que opinion personnelle loolu mu wax noonu ñun ñëpp loolu la ñuy wax. man dama gëm wax naa la ko fi léegi avant ngay wax rek Sare nee naa la bu luñ ci remonté dinañ àgg ci daj dëpp gi moom Macky Sall. kon ñun buñ toogee ba mbir mi jeex. ñu ne Macky Sall yoonam new ci ñu def ñuy bett léegi nag bëgguñ kenn du jiitu paaka ci mbaram. mais yum ñu ngi xaar juste mi ngi doxal ñu ngi xool di veiller. mais yum nee na moom Macky image bu baax la bàyyi ci réew mi. waaw yoreen gu sell tamit la yore woon réew mi xam nga yum lu mu def dafa ñii wax dañoo tële. moo tax ñu bëgg a dal ci kaw xam nga yum dafa wax. man yum mënuma jël ay waxam di ko teg ci document bu Cour des comptes génnee man loolu du ma ko def gis nga ndeyaa bul fal nopp folli bët. loolu mooy dëgg de bul fal nopp folli bët tey mën naa def nii nit na man dayaa yëre bu bëla la solo man daa ko ni yëre bu bëla la solo waaye su ma xoolee xam ne solo yëre bu bëla nit ñi nañu fal bët folli nopp ñoom na comme nopp la ñuy man mën naa leen jox nopp ñuy wax de waaye li ma gis sama bopp laay def dama ne la Ousmane Sonko dafa andi rapport IGF ñu ne ko li mu wax du dëgg ñu ne nañ xaar ba Cour des comptes certifié ko. waaw Cour des comptes ne li ngeen ma àndee li fi am moo fi gën a yées. li fi am moo fi gën waaw moo fi gën a yées. léegi ñu ne non Cour des comptes li mu wax du dëgg léegi kan moo ñuy àttewaat léegi dama lay nettali benn xissa dama dégg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye. di ko radiyallahu di ko nettali. waaw mu ne dafa am benn yëxut ak benn kii naafeq bu doon werante. yëxut bi ne ko nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu. yëxut bi malgré gëmul yonent bi waaye xam na ne yonent bi dëgg rek lay àtte. mu ne ko nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu. yëxut naafeq bi ne ko yonent du ma àtte mu ne ko nañ dem ci yonent bi àtte ñu fi man naafeq bi d'accord ñu dem ci yonent bi àtte leen jox yëxut bi dëgg. naafeq bi ne yonent bi àtteem doyu ko. nañ dem ci Aboubacar mu àtte leen. ñu dem ci Aboubacar àtte li yonent àtte woon. mu ne àtte Aboubacar doyu ko. nañ dem ci Omar mu àtte leen bi ñu ñëwee ba toog ci Omar yowut bi ne ko ñun kat dem nañ ci yonent bi mu àtte mu ne àtte yonent bi doyu ko ñu dem ci Aboubacar mu àtte mu ne àtte Aboubacar doyu ko mu ne nañ ñëw ci ñu àtte ko Omar ne xaar leen ma ñëw dem génnee jaas ñëw dagg bopp bi ne kuy àtte yonent doyut àtte Aboubacar doyu la man Omar nii laa lay àttee ñun ñu yuuxu Omar rey na nit ba dem ci yonent bi ay wàcc ne Omar waa ji naa fekk la loolu nag li tax moo nettali xisa bi dama koy andi ci waa APR bu leen àtte IGF doyut àtte Cour des comptes doyu leen na justice jël daas dagg seen bopp point final kan moo ñuy àttewaat moo jaaxal waaw nañu wax kan moo ñuy àttewaat ma ne ko boo dañoo mën a dëkk ci réew moo xam ne lu nit àtte ñu ne non amul ba kañ kan moo ñuy àttewaat parce que nee nañ Cour des comptes amuñu koor bu ëpp Cour des comptes pour gens yu mel nii wala kan moo ñuy àttewaat ñi fi nekk lañ wax tamit amul mooy li ma la wax nii doy na waar de naa fekk nag moom foo àtte dëgg du ko doy léegi nag justice moo yor jaas yi moo tax jamono ji mi ngi def li mu war a def moom justice ñun nag ñu ngi toog di xool di xëbbi suñu bët di xool gis nañ leen ñu ngi def ñu ngi toog di xool voilà bu mu nekk comme Macky Sall ni mu defee woon ak CREI ñu ngi toog di xool de ndeyaa départ gaynde
moom koy arrivé amul sax arrivé bay am arrivé muus kër yi moom bilan zéro te pourtant lu ne daj nañ ko ci ay commission rogatoire Singapour waaye fii pool avocat nangam dépense ci ay milliards qu'est-ce qu'on retient Karim Wade emprisonnement tey bu Ndiaye dem nañu wër fu ne. ñeneen ñi dugg nañu Ousmane Ngom bi nga xam ne hélicoptère lañ jël fekk ji ko Kolda jàpp ko mujj gi moom Macky Sall ñooy ànd di tukki ci avion. ak ñeneen ñi nga gis nii yëpp. bu nekkee ne loolu gëm naa ne du ko mel damay alerter rek. waaw voilà ndax en tant que ñu nekk ci penc mi di xool. ñu ngi bàyyi xel di xool justice bi naka lay comporté wu par rapport à ces dossiers. voilà merci beaucoup Modou ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ak ci arrestation wu Assane Diouf ginnaaw bañ ko teggee loxo déglu ko nag li jëm ci mbirum Ousmane Sonko lam ca waxoon moom nag amaana moom daal nee na daf doon commenter ci actualité politique bi foofu la wékk ay kàddoom mais juge bi daf ko yóbbu wala dañ ko yóbbu ca fi nga xam ne moom mooy. Kaso ba mu nekk loo xam ne nag amaana am na ñu bett am na ñoo xam ne bettu leen la fekk ñu teg ko loxo ci mbirum Ousmane Sonko ak kàddu yu ñàkk a teggi na yi nga xam ne wax na ko jëmale ko ci moom mais ñu nemmeeku Khalifa wala ñu ñëw ci loolu. ñu dem ca voilà naka nga gisee mbir moom i parce que arrestation yi gis nañ Adama Fall tegoon nañ ko loxo ñu bàyyiwaat ko Assane Diouf. yoon jamono ji teg na ko. Adama Fall anam moo tax mu génne ba léegi gisuma ko. moom ba mu génne ba léegi waxul. ah lu wax gis nga réew mi. parce que du xam naa day reposé wu. xam nga Adama dama ko doon tooy xam nga Adama xam naa ko Adama xam naa ko bon. Adama day noppalu. Adama day noppalu waaw day noppalu te bu jógee mu xoolaat taxawaayam ndax man du ma nekk ci naaj bi. nit ki nekk ci kër gi. ma dem ba nit ki nekk fekk sama ci naaj bi. ma bëgg koo défendre du ma ko def. Adama amul dara ci régime passé par Macky Sall. naa ngor rek. waaw xaaral Adama man je le connais très bien xaw ma ko nag de manière personnelle comme xarit non mais je le connais xool parcours am. ci parcours politique am amul dara ci nguuru Macky Sall te pourtant bu nekkoon défendre Macky Sall rek la mën na ci am lu nekk mais amu ci dara du ma toog ba nguur ko daanu ñi ci amoon dara ma toog fi di leen défendre du ma ko def. bon ma ñëw ci kaawu Assane Diouf. voilà. xam nga ndeya Olof Ndiaye dafa ne li nga jàppoon ba mel nii. bu ko bàyyi jig na la dëgg la de. Assane li mu jàpp baaxul na ko bàyyi. jigu ko. déedéet Amérique nga nekkoon di suturloo. nekk ci li nga nekk nii. ñu andi la Sénégal mënatoo génn. bu fekkoon sax ànd nga ak ñu jël nguur gi ñu mën a jàpp sax ne am na njëriñ yow train bi jëm ci nguur gi dala fay bàyyi da nga koo rate te pourtant duggoon nga ba jël place bu baax ba toog. waaw amoon na xaw ma da ngaa bëggoon jëndi mango wala bëgg a jëndi gerte wala nga bëgg a sawi wala nga bëgg a defi dara ba terrain ba départ bala fa su fekkee ne da nga bëgg a mel comme na nga melaatoon. da ngay gën a enfoncé wu. xeex dafa am ay temps yooyu nooy xeexee ay stratégie pour man loolu leen Ousmane Sonko ëppale bu jëree attaqué mu attaqué. su jëree reculer mu reculer bu jëree taxaw mu taxaw bu jëree làqatu mu làqu. utiliser na ko ay militant utiliser na temps yëpp ci biir xeexam ba agsi na te am na résultat ndax tey mu ngi téye république bi nii ci loxoom di ko doxal ak ñi mu àndal. moom Assane Diouf dafa war a comprendre que ne nam doon xeexee. mënatu koo xeexee. du ko may il va pourrir en prison ñu baal ma ci kàddu bu fekkee diis na. et puis booy jël âge da nga war ànd ak tuuti sagesse y a de la matière pour critiquer amul problème ku nekk na nga jël matière bi nga bëgg critiquer. moom daa jël bu ko gi. insulte du amul njëriñ insulte amul njëriñ. da nga fàtte ne moom l'insulte. non insulte na lañ doon ko xam nga moo tax ndeyaa fa laa lay wax xeex dafa am ay temps. benn moment il faut savoir arrêter. dafa am moment boo xam ne ngay arrêté nga jàll ci beneen c'est-à-dire que nit dafa am ay mutations yu nit ki di def dans sa vie pour di gën di améliorer wu. dëgg la c'est-à-dire que moom doon na saaga ci nguuru Macky Sall amoon na ci ñu ci bari ay sympathisants yu ci bari mais boo xoolee ci fin wu Macky Sall ay saaga Assane Diouf defatul woon effet. waaw defatul woon benn effet dem na fi sax ba fi saaga ay kilifa diine boo xoolee arrestation yu mujj yi dafa offensé ay kilifa diine mais nekkul woon Macky Sall. moo ko yóbbee woon parce que saaga yi defatul woon effet. boo demee ba yor arme boo xam ne defatul effet bu ko utiliser contre ñeneen
tey saaga yi muy saaga defatul effet da koy bàyyi mu reconvertir bu nekkee di def politique mu def politique nga xam ne mu ngi jël âge Assane Diouf kañ la doon saaga Macky Sall 2016. yàgg na. ça fait combien 9 ans tey amatul njëriñ léegi nag. te saaga yooyu sax moo warul woon quand même c'est que day mettre mal à l'aise ñi mu àndal. kan nga gis mu gën di ko défendre yaa fa léegi Khalifa. mën nañ ci ñëw Khalifa dafa génn rek pour sauver les meubles parce que dégguñ ci kenn. voilà mais Khalifa moom mi ngi xamle que ne Assane Diouf ñi moom moo àndaloon ak ñi jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi te Assane Diouf dafa doon défendre li nga xam ne moom mooy démocratie ak liberté. ma ngay exiger nag à ce que ñu bàyyi ko moom Khalifa Sall. waaw nañ ko box nee na. moom Khalifa Sall. am na benn vidéo boo xam ne partisan am yëpp ñu ngi koy ñaawlu moom mu koy ñaawlu moom Khalifa Sall. te vidéo bi fan la amee ci Amérique benn citoyen acculé ko di wax d'accord ak moom ci position bi mu jël ci biir Yewwi Askan Wi. waa ji def ko saaga wu ko. te pourtant ñoom ñëpp dañuy ñaawlu li waa ji def. li Assane Diouf wax Ousmane Sonko su ma toogoon fi wax ko Khalifa Sall suba ñoom ñëpp ñu attaqué ma. kan lu tax ma koy défendre loolu mooy xeex la république loolu mooy xam nga ndeya dañ ne bu for yombee sëgg jafe. waaw Assane Diouf ba muy saaga boobu wax dafa jafe mu nekk bitim réew di saaga xëy na am na ñoo xam ne gisul nañ seen bopp ci li muy wax ndax xëy na mu leen di fajal seen mer dafa doon xeex pour changement am. changement am na comment il a fait pour rater le train de l'histoire man loolu laa wax. parce que sax mu dogguma la Assane Diouf ba muy ànd ak ñoom Ousmane Sonko am nañu doon commenter di xamle que ne Assane warut a ànd ak ñii parce que image am. bi mu amoon voilà xam nga amoon voilà bi mu mais quand même am na demoon na ba. non ça je n'ai pas xam nga loolu ñan la doon déranger. mooy ñi nekkoon ci nguur gi waa APR ñoo doon wax loolu. naan Ousmane Sonko bu toogee ay saaga ka nekk ci ginnaaw institut. ñu bëgg leen jëf Khalifa mi ngi doon toog ñoom ñu wax ñoom ay saaga. voilà mais ndeya loolu guerre dafa am ay temps léegi gis nga tey jii yaa ngi gis guerre yi am diggante ay Russie ak Ukraine. dañuy cibler ay zone sax di fa bombarder ne ko dañuy ñëw di rey massivement parce que guerre dafa am ay temps léegi tollootuñu. dañoo toll ci ère boo xam ne da ngay andi ay argument di jéem a convaincre nit ñi ndax nit ñi am na fu ñu jublu seen xel ba taxaw fa ba pare soo leen fa bëgg a jëlee nekkul ay saaga moo leen fay jëlee dama bëggoon ne li muy def ni dafa caduc amatul sens dafay nekk prison te di nga wét ci xeex bi Khalifa dafa génn pour sauver les meubles. parce que dégguñu kenn ana Barthélémy bi doon àndal sàmm Barthélémy bu nekk ci oto mu nekk ci suuf di dox. ñoom ñoo àndoon ci élection ana yi Pape Djibril passé Fall ana Anta Babacar Ngom ana Bougane Gueye Dany ñoom la doon àndal Bougane Gueye Dany bépp point de presse bi doon def amul Assane Diouf mu ci ginnaawam lu tax génnul wax parce que saaga doo kenn du ci ànd ak noonu nit coolee fii nekk donc da nga ciy wét. c'est vrai de man oublié woon naa sax. Assane la dernière fois bi ma koy gis fii je lui avais dit ne ko grand. fexeel nga dellu États-Unis loolu laa ko waxoon fii. ñu nekk fii xaw ma fekk na la xaw ma fekk na fi. fekk na ma fi ñu bëri ma ne ko grand. jéemal nga dellu États-Unis na dem mu reprendre liggéey mu liggéey mbir boo xeexee ba changement am ànd nga ak ñi changé àndandoo ak ñi changé da ngay dem nga replier nga toog xool bu matière amaatee pour nga wax di nga toog fa nga toog nga wax. ñoo fii nii yow yaa ngi doon def live àdduna bi di ko seet léegi boo defee live y a peu de personnes qui se connectent boo paree ñu yóbbu la kaso def la léegi mi ngi nii Adama Fall moom laa doon tooñ la moom dafa dem dafa dugg dañ ko mandat de dépôt jugé ko le lendemain flagrant délit moom dañoo tijji instruction kañ lañ koy jugé lu yàgg ci kaso bi ana njabootam ñi mu doon àndal ñu ngi fi. ñu ngi fi de moom. voilà. Khalifa rek laa ci gisagum mu wax de tuuti intelligence gis nga réew mi nii man nag samay morom dañu gëm ne mu ngi jëm ci yoonu changement képp koo xam ne da nga jàppoon ne Diomaye wala Sonko bu ñu ñëwee ñaari weer bi changé ñaari weer réew mi changé yow amoo woon benn xel ñu baal ma ci kàddu gi réew kenn mënu ko soppi ci ñaari weer. ok kenn mënu mais il faut être vraiment naïf pour ñu gëmloon ne la ok réew mi dañuy ñëw lépp gongo mais réew mi bu nekkoon li koy changé baguette magique la Macky Sall da koy changé di toogaat fi wala mu dem mën nañu kii laa bëgg mu toog fi ñu ne ko d'accord da koy mais mënu ko woon changé non ak pratique yi mu nekkee woon moom. changement nekk léegi nag ñii ñëw jël di nekk ci di kurti dañu leen di jàppale ñu kurti xam ne ñoom mën nañ cee nekk kurti ba def seen mandat
réew mi du war a àgg sax fa mu war a àgg ndax réew ay génération Amérique bii ñuy xool di xool réew yi nga xam ne ñu ci kaw. mais ñun dañuy wax ay révolution 1700 nangam la ñu wax c'est-à-dire que commencé wul tey. waaw. waa léegi léegi ñoom ñu jaar foofu yëpp baag si fi ñu accès ñun ñu ne non ñun ñaari weer dañoo àgg war a àgg ñu fi jàll ban yoon la ñuy jël. xanaa bu bëggoon dem ci weer bi sax il faut ñu def ay jours pour dem ci weer bi. yàkkamti voilà ñu xam ne. heure buñ gisee loo xam ne jaaduwut ñun dinañ toog fii wax ko. voilà waaye jamono bi réew mi ni muy doxee comme man li président Sonko la wax boo amul lay wax da ngay naan gongo waaw. voilà mi ngi doon nag léegi ñu daal di jàll ca leneen Modou daal di koy jeexale ci licenciement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ca AIBD mu nekk nag loo xam ne nit ñi ñu ngi koy metti lu bu baax a baax parce que sax ñu ngi naan nii buñ fi ñëwee ba léegi ñu ngi dàqe bu port autonome de Dakar ñu ngi fay dàqe fii tamit niki noonu Modou xale yi mer nañ de surtout ñu dàq nii mer nañ ba fut. bon d'abord man damay contester chiffre 3000 bi ñu avancé. xaw ma ci ban base lañ ko teg. ba ne répété nañ 3000 licenciements. voilà loolu moom kii na mais tamit ndey dafa am loo xam ne jaaduwut parce que masse salariale Sénégal mënul jógee 700 milliards ak 1300 milliards quand même ci 5 ans. waaw xam nga tey budget Sénégal nekk 5000 milliards ñu ne dañ jël 1300 1400 milliards yi fay ko salaire aussi ndeyaa loolu moo dal suñu mairie yi. xam nga suñuy mairie yi amuñu njëriñ ci région yi. ci communes yi. parce que da ngay jël mairie. boo xam ne dafay am budget. 2 milliards salaire am nekk 1 milliard 800 qu'est-ce qu'il fait avec 200 millions bu fekkee noonu lañ bëgg a dundee amul problème dañuy dundee noonu ñu xam ne réew mi fii rek la mën a taxaw. ñii la mën a demee daal. xam nga nag l'intérêt général moo gën intérêt malgré métti na. mënoon na ma dal métti na non mënoon na mën a dal parce que tey jii nii. erreur bi yëpp la ñu ko andil mooy ay homme politique yoo xam ne vraiment réew mi doy na waar daal léegi nag man je pense état li muy def ni gënalu ko mais quand même bu ñu waree soowee dañuy xool lu ñu mën a wàccee ñu wàccee ko gis nga. recrutement massif rek la avion bu ñu demee bala bon avion c'est trop bateau bu ñu demee mu chargé ba bateau bi am ay jafe-jafe biir géej. dañuy xool bagage yi bagage yi ñuy wàccee ay bagage yu baax la de mais dañuy xool lu ñuy wàccee pour bateau bi mën a àgg ak kee voilà léegi nag métti na et que ces gens là ak nombre bu ñu mën a toll métti na parce que c'est des pères de famille xam nga c'est vraiment malheureux que ñoom ñu war a subir ay erreurs yoo xam ne ay hommes politiques ñoo ko def c'est vraiment malheureux xam nga sujet yu mel nii doo sax sa ndax boo ko natee ci sa bopp rek xam dayo bi fu mu toll moo tax ñu ngi leen di ñaan nguur gi aussi voilà nañu créer équilibre waaw nañu créer équilibre mais ñi nga xam ne nag dañ leen a jël te amuluñ njëriñ société bi te xëy ñu fa sax pour liggéey ñooñu aussi nañu am honnêteté ñu delluwaat parce que xam ne li ñu doon fay ko bi lewut am na ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey nguur gi na xool xam nga jauger gauche droite xool pour man ñu ngi koy def sax avec douceur parce que boo xoolee affaire bi bariwul ndax CDC bi Fadilou annoncé ba léegi gisaguñu exécuté Cheikh Bamba annoncé na démb mais quand même munoo bàyyi loolu yëpp entreprise bi daanoo 900 yëpp ay dem au chômage. mais il faut na nga débarquer après demee bu entreprise bi recruter ñu xoolaat ñu ci soxla ñu jël leen àdduna bi noonu lay demee bon. c'est malheureux mais bon yal na leen yàlla taxaw. xam ne aussi yàlla du tëj buntu tëj ba xëy na yàlla. mais li yëpp Modou politique bu bon mën nañ jàppee ne moom moo ko waral. parce que boo toogee indi ay nit teg leen. état Sénégal sous Macky Sall dafa recruter ba mënatul recruter. voilà finalement muy créer ay xëyu ndaw ñi ñoo xam ne c'est le programme xëyu ndaw ñi man dama am ay sama jeune frère ay samay jeune frère yu ci liggéey fayeku nañ salaire. 1 an te mosuñu xamuñ fu ñuy xëy. xala loolu. samay jeune frère lii dama ko xam 1 an ñu koy fayeku salaire te bu ñu xëyee xamuñ fu ñuy dem seen kër la ñuy toog rek bu weer bi dañu fayeku seen xaalis mais loolu aussi du toog muy dox. mais loolu moo am ci entité yu bari te loolu aussi jëmalewul réew kanam dañu wax dëgg donc tey jii da ngay gis gis nga ko fii avec le gars là Charles Émile kii bu doon yoroon. kii bi yoroon xam nga lan comment ça s'appelle xam nga lan affaire salaire et Charles Émile Diouf quelque chose comme ça. Charles Émile la waaw. mais mu lay wax ne la y a des personnes yu am 5 salaires da ngay dugal ay personnes da ngay am salaire yow man Modou ma am salaire dugal ay personnes yoo xam ne existé wuñu di fay ko seen salaire ba ci présidence de la République. bon ak soxor la. waaw léegi réew mi xam nga day léegi nag xam nga il faut ñu auditer fonction publique
génn li ci nekk ndax foofu li ñu fay perte ci xaalis wallaay am na mais ndeyaa gars yi ñoom Farba li ñu commissionné nii 400 milliards yi ndeyaa defal calcul nga xool ñaata hôpital yu 7 milliards lañ ci mën a def billaay xoolal rek c'est réew mi foofu la nekkoon. après nga ñëw teg nii ne mën naa ko joxe nii. mu jeex après nga toog ñëw nguur gi changé ñu ne non nañ garaaw nañ fàtte nañ lépp jàll ci leneen. réew mi doxee noonu quoi. yow mun na daal te li daal li nekk fee ci AIBD aussi métti na. mais AIBD te du foofu kese AIBD tout le temps dañu am problème. Sénégal Airlines même problème tout le temps surtout dañu am problème. poste noonu. daanaka société nationale yu bari dañu am problème ndax lan pléthore de personnes. parce que waaw merci démb rek ki ñu invité woon Taku Show. loolu la da ngay ñëw nga soxla 10 personnes pour fonctionner normalement nga recruter 100 personnes. nooy mën a comprendre entreprise boo xam ne ñetti oto la am nga recruter 40 chauffeurs. mais ndeya. ñeneen ñi ku ñëw nga dugal ku ñëw parce que c'est Sénégal nag moo bindoon noo xam ne li ngay bañ ñu def la ko rek loolu ngay def ci ndoddu nguur gi ndeya. yow en tant que mère de famille. soo yoree facture courant yor facture ndox. soo ñëwee sa kër gis robinet di xelli. nooy def. da lay métti waaw ku tëj robinet bi bàyyi ko nii waaw ku taal lampe bëccëg bi bàyyi ko nii waaye yéen mu ngi sedd ngeen di daal ventilo waaye nangam naa frigo bi ngeen tijji bàyyi ko noonu nag d'accord yow loolu sa kër yaa koy fay waaye léegi yow nguur gi nga xam ne kilifa gi moo ko yor di fay fay bu la nee nañ wàññi li ñuy consommer courant nga ne non wóolu waruñ ko def yaa ngi dégg tey jii yow sa kër tey jii boo ñëwoon day recruter 5 bonnes sa jëkkër lu muy wax yow non c'est que nit ñi dañuy natt réew mi ci seen bopp ni ñu yoree seen kër ñu xam ñiy créer fi yëpp scandale licenciement boo demee seen kër yi amul kenn ku ci recruter 5 bonnes xam nga recruter 5 bonnes parce que soxlawuñ ko. dayuñ ko dara. soxlawuñ ko benn bon lañ soxla léegi looy recruter 5 bonnes ku nekk nga fay ko 80 wala 60 wala 50 mille léegi réew bu tollee foofu noonu la yow boo ñëwee nga ne da ngay dàq ñeenti bon yi ñu ne la pourquoi ngay dàq nga ñeenti ñu ne dàq na ñeenti nit ba pare jël mbir mi politiser ko aussi. waaw voilà mi ngi noonu. Modou di la jaajëfal bu baax a baax ndekte la woon. doon xabaabal nañ wala xabaabaluñ ànd ak yow non dafa mel ni xabaabaluñ de merci beaucoup di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñuy bàyyi xel bàyyi la rek nga daal di tàggoo. waaw jërëjëf Ndeya beneen yoon ma lay gërëmaat di la sant encore beneen yoon di baalu àq Sénégalais yi. moo des fois wax yombut. voilà ñu ngi nekk ci koor ñu ngi baalu ñëpp àq bu wax ji dëgëree nañ ñu ko jéggal xam ne suñu matadi la bu jubee nag lépp suñu borom la. di leen souhaiter un très bon ndogu ak un bon ramadan di leen jox daje lundi prochain incha allah. incha allah merci beaucoup di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon bàyyi xel d'ici d'ailleurs comme ni ñu koy waxee ak ñu nekk ci régie bi Cheikhouna de moo tàmbali xaw ma ko yeggali nag mais suñu fàll yi tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Top Lay Diallo ak képp koo xam ne yaa ngi fii ci Solution TV di leen jox daje ndi ki yàlla ak jàmm ak yeneen ni actualité yi ñu war a waxtaanee incha allah.